soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane dem leen YouTube bind Daaru Minane ngir nag nga abonné yomb na bësal cloche bi lépp yemb su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane. yéen waa Académie Minane ci ni ngeen ñuy accompagner ci projet bi ak aussi di wan taalibe yi fi nga xam ne foofu la liggéey bi toll. tey ñi ngi ñëwoon aussi pour defaraat leen un peu le point ci liggéey bi comme ni ñu ko gisee Touba Matériaux 9 bâtiments yi mu commencé ci première phase bi yépp démarré na ko donc yenn yi mën nañu wax ni 5 bâtiments yi avancé na bu baax ba gros œuvre bi jeex na yenn yaa ngi toll ci seconde œuvre. xam naa nag rythme bi ñu gisoon ci chantier bi wàññeeku na bu baax parce que instant bi gros œuvre bi bareetul seconde œuvre bi moo ëpp te loolu liggéeyu biir la ak liggéey bu sew boo xam ni peut-être liggéey coulage bi ni muy soxlaa ay nit ñu gën a bari liggéey bii du ko soxlaa noonu nit ñi aussi dañuy nekk ci biir nekk ci finition yi ne ci enduit yi carrelage yi et tout donc liggéey la boo xamante ni boo ñëwee gis chantier bi nii rek mën nga bañ a gis nit yi donc ñu ngi commencé ci sunu premier bâtiment te mooy bâtiment témoin mooy UFR Silla à gauche comme que moo njëkk moo tax ñu tuddee ko bâtiment témoin boobu gros œuvre bi jeex na seconde œuvre bi avancé nañ ci bu baax boo xoolee ñu ngi ci peinture carrelage aussi pratiquement c'est fait donc appareillage yi moo ci des ak quelques finitions yu ndaw donc pratiquement liggéey bi c'est quasiment terminé. bu ñu ñëwee ci deuxième bâtiment bi moom mooy UFR Silla milieu mooy bâtiment bi nekk nii derrière donc boobu aussi peinture première couche bi def nañ ko instant bi ñu ngi toll ci carrelage en même temps di def plomberie bi ak électricité bi. boo demee ci troisième bâtiment bi nekk aussi UFR Silla droite boobu ñaar yi ñoo ko gën a avancé mais aussi ñi ngi toll ci enduit bi travaux en cours yi enduit bi la enduit extérieur intérieur bi pare na extérieur bi aussi pratiquement des lu bari façade yi rek moom moo des donc ay liggéeyu finition la moo ci des ñi ngi war a entamer aussi carrelage bi. bu ñu demee ci quatrième bâtiment bi moo nekk Majalis grand modèle mooy bâtiment bu mag bi pratiquement Majalis bu ndaw bi bii double am la. boobu aussi boo xoolee enduit yi ci biir jeex na ñi ngi def finition yi ak di monter cadre yi et tout ak di àggale façade bi moom mooy enduit extérieur façade bi rek moom moo ci des donc ay liggéey finition la aussi gars yi ñi ngi ci avancé nañ ci aussi ba plus de 50% donc mën nañu wax ni d'ici quelques jours nañ ko terminer. Le cinquième bâtiment moo nekk Majalis petit modèle Majalis petit modèle aussi avancé nañ ci bu baax aussi moom enduit intérieur bi jeex na enduit extérieur bi façade bi moo des te commencé nañ ko donc moom aussi liggéeyam bareetul à part carrelage yi war a ñëw suivre ko ak plomberie ak électricité. Le sixième bâtiment moo nekk amphi 1500 places boobu gradin yi jeex na plancher RDC benn portion bu ndaw moo ci des ñu war ko couler en même temps aussi entamé nañ plancher première bi ba couler ci lu mat 30%. donc moom aussi moo fi xaw a des gros œuvre ak restaurant bi nga xam ne mi ngi ci dernier plancher bi ñu war ko couler parce que RDC la ak rectorat nekk ci édicule bi boobu aussi bariwul à part boobu bi ci quelques coulages moom mooy bibliothèque bi mooy bâtiment bi ci gën a mag pratiquement. bu ñu ñëwee jugee ci amphi bi dem ci restaurant bi expliqué naa ko léegi brièvement te mooy ñi ngi toll plancher bi c'est déjà coffré et ferraillé ñu ngi ko war a couler demain incha allah lañu war a démarrer coulage bi pour 2 jours. donc bu ñu jugee ci restaurant bi dem ci rectorat bi boobu comme ni ma ko waxee aussi plancher yëpp couler nañ ko ba mu des édicule bi donc édicule bi une partie la jël rek ci dernier plancher bi boobu aussi coffré nañ ko. ñi ngi toll ci ferraillage bi donc semaine prochaine incha allah dinañ ko couler bu ñu fa jógee dem ci bibliothèque bi nga xamante ni sous-sol la radier bi jeex na voile yi jeex na donc ñu ngi nekk di couler plancher haut sous-sol bi donc plancher bi aussi coulage bi ñu ci toll 40%. donc ñi ngi continuer di coffrer ak di ferrailler
donc on compte bien aussi le terminer comme yeneen yi. En gros loolu moo fi nekkoon comme li fi avancé par rapport à la fois dernière mën nañu wax ni avancement bi si bâtiment yi tollu gros œuvre di nga ko gis mais yi tollu second œuvre nga xam ne liggéey bi ci biir la parfois soo duggul ci biir mën nga ko bañ a gis donc loolu moo tax xëy na ñi xam liggéey bi carrément xam nañu liggéey gros œuvre ak second œuvre bokkul loolu moo tax aussi les équipes sont là techniciens yaa ngi fi jóge wuñ fii ñi ngi nekk di liggéey xanaa peut-être main d'œuvre bi ni ñu gënee woon bari ndax coulage yi ni mu baree woon ñëpp di couler en même temps léegi amatul loolu en plus de ça aussi depuis ñu am centrale à béton personnel day wàññeeku parce que ni nga waroon teg ay bétonnière fu ne nga teg fa ay 7 personnes ci bétonnière bu nekk nga am centrale bu lay indil béton ak tupi donc du coup personnel boobu dafay xaw wàññeeku ñiy gérer coulage bi rek ñoo fay nekk donc loolu la liggéey bi mi ngi dox mi ngi avancé bu baax donc te ñaan nañu yàlla continuer ko nii ba jël caabi teg ko ci loxo xalif bi. soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane dem leen YouTube bind Daaru Minane ngir nag nga abonné yomb na bësal cloche bi lépp yemb su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.